sunu borom subhanahu wa taala ci boppam moo ne dee leen seet àndandoo tey moytu xariin wax na ci alxuraan ne ku fi mës a ñëw rek di ab yonent yàlla wàcce na ko boole ko ay noon yoo xam ne ci la ñuy xame ak yonentam ay noon yu bari pexe te am kattan loolee mooy tax ñu xam ne li muy wax du ay waxe boppam li muy jëf du jëfi boppam nee na ñooñu nag day am ci nit ñi am ci jinne yi bu dee ci nit ñi gis day def lu mu wax ñu tàcc ko ne ko noonu la wala ñu fattas bu dee ñuy fattas ñu fattas bu dee ñu tàcc ñu tàcc bu dee ñuy yuuxu ñu yuuxu ko am na yuuxu yoo xam ne soññi nekk ci li doon wax la mooy sar xol la rek waaye nee na loolu yëpp na xam xoolal koo xam ne lu mu wax rek ñu ne na la yàlla na doon qaala Allahu qaala rasul